internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. jërëjëf Babacar yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waa Njoleen di famille Jol gi faatu woon ci lakk ca Denver ga ca Amérique ña taaloon kër ga L'Observateur nee nañu jàpp nañu leen ubbil yéenekaay bi journal bi mi ngi ñuy fàttali ni guddik talaata ñeenti fan jàpp àllarba juróomi fan ci weeru août 2020 ca la lakk ga amee woon doonoon lakk gu miti ba famille Jol ñàkkoon ci juróomi nit Jibi Jol Adja Salimata Jol Khadija Jol Kumba Jol ak benn parentel bu ñu naan bébé Awa ñoom ñëpp ca lakk ga la seen bakkan des ña jafaloon sawara wa police bu Denver teg na leen loxo ñetti nit lañu di ay gone yu góor yu toll ci fukkeet ak juróom jàpp fukkeet ak juróom benn Moïse Sarr secrétaire d'état chargé des Sénégalais de l'extérieur di ñu wax ci biir L'Observateur nañuy defoon jëf ju ñaaw joojee kilifa yi danañu leen teg daan yi ñu yellool Vox Populi nañu police bu Denver teg na loxo ñetti ndaw yi taaloon kër Jibi Jol tuuma yi ñu gàll ci seenu ndodd bari na faat bakkan a nga ca cambriolage nga ca am na it seen nas ndaw soo xam ne yéenekaay bi nee nañu jàpp nañu ko waaye ba léegi leeralaguñu ana lan moo tax ñu jàpp ko Boubacar Seye mi ñu jàppoon wax ji mu waxoon ba tax ñu teg ko loxo moom jiital ONG Horizon Sans Frontières journal La Sénégal xëy na di ñu xamal leen jiit réew mi Macky Sall santaane na ñu andil ko ci ay gindi nee na nañu ko defali compte ci mbiri Boubacar Seye ak li waral coow li mu di téeméeri milliards ak fukk ak juróom-ñett yi ñu ne waa Union européenne jébbal na ko Sénégal ngir mu xeex ci tukki bu jaaral ci yoon di immigration clandestine Le Quotidien nañu président Macky Sall wàll seen ci wax ji bay sàkku ab rapport bu jëm ci projet yi ñu financé ak it ci xëyum ndaw ñi li mu bëgg mu leer ci boppam moo di financement gi ñu ne Union européenne da ko financé réewum Sénégal ngir mu xeex ci wàllu immigration clandestine xaalis boobee nan la demee ak it fan la ñu ko jaarale moom jiitu réew mi Macky Sall lii Quotidien nee nañu mi ngi dalal xelu ñi ñu daaneloon seeni kër ca Mbour extension nee na leen ñi ñu jële ca barab ba dinañu leen taxaw lijjanti seeni mbir ni mu leen ko diggee woon atum 2017 lise ko nañu Boy Kees di Yankhoba Diattara ministre économie numérique ak télécommunication la ko président Macky Sall wax démb ca ndajam conseil des ministres ndax moom Yankhoba Diattara dafa diggoon askanu Mbour 4 extension gi doon ñaxtu ne leen seeni tawat dinaa ko yeggee président de la république yéenekaay bi nañu ni mu leen ko diggee woon noonee la ko defee bi mu ko waxee président ci la ko président ne leen nañu dalal seenum xel jëlee nañ leen fa waaye seen situation dinañ leen ko régulariser ni ma leen ko diggee woon ñeenti at ci ginnaaw ñi ñu koy defal nag ñoo di ñi nga xam ne commission bi ñu sampoon jotoon na leen recensé Soleil national nañu leneen a ngi lool it moom président national santaane na ko démb ca ndajam conseil des ministres mu di texte yi jëm ci convention de la presse ñu jëmmal ko boole ko jëfe lépp sursoi nañu mbir a ngi ci kanam moo xam ne fu muy jaar ba jëfe ko moom président Macky Sall dana ko ëlëm lool mu di ndàmpaay di prime de motivation gi ñu warloo ak fajkat yi ci jamonoy mbas mi warloo ket ak ñaari junniy sandarma ak i police yu teg juróom-ñaar fukk ak benn yi ñu tasaare ci Ndakaaru ak ca Kees ngir mbiri couvre-feu gi koppar yi ñu leen war a jox mu di seeni prime de motivation fan lañu koy jëlee ci jamono joojee yéenekaay bi nee nañu coronavirus bi ak i loraangeem ñoo ngi gën di jàllaañoo ci réew mi ñi mbas mi faat ci Sénégal léegi lim ba romb na juróom-benn téeméer ndax démb rek am na yeneen juróom-ñeenti doomi aadama yu faatu ci coronavirus bi boole kookit ñaari téeméeri ka coronavirus ak juróom-ñett fukk yu yees ñu enregistré enquête dina kay nañu vaccin di ñàkk yi ñu ne ñoom man ci mbas mi dara bala ci néew ji doole yi di jot danañu wax lu set wecc ndax borom doole yi ñoo ci bëgg a teg loxo laboratoire Pfizer ak Moderna ak AstraZeneca li ñu defar ci ay vaccin lu ca bari enquête dina kay nee nañu Londres ak Washington ngar dajjo nañu ko waa Union européenne sax nu ñu mën a def ba am ci vaccin yi loolee dalee na ëlëm guddi ñu toll te ginnaaw giléem bu tëwee ay naar jommali pël moo tax réewi Afrique yi kenn waxaalewu leen bu leen ci Covax wala vaccin chinois yi ba vaccin yi ñuy defaree ci Russie génnewul kon danañu yeex a ñàkku L'Observateur xibaar ñu ci xëtam mu njëkk ne coronavirus bi ak ni mu mel ci réew mi fan yi ak li mu fiy faat tax na kilifa yi rawatina kilifa diine yi jël seeni matuwaay ñàkk seen bopp ba ci président de la république sax journal groupe Futurs Médias bi nee nañu jël na ay matuwaay anti covidam Vox Populi mel ne ko naan ñu matuwaay yu mu jël rek na ko yokk ndax ci fan yi di ñëw coow lu rëy nar na ko topp moom président Macky Sall ñetti milliards yi mu joxe woon ne woon nañu ci jàppale ñi nekk ci culture bi ci jamonoy mbas mi journal bi nee nañu gaañi séddale nañu xaalis ba séddaale fecckat ya waaye la ciy ñuul moo di fecckat yi ci réew mi ba ñu séddoo kenn ku nekk ci ñoom 18 000 francs nga am. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.